xaadalahu rahmatalahu nee na néew ma lu ma leen digal ngeen def ko waaye balaa seen xaajoo faju li ma leen di digal ngeen def ko siiw na sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na fu ngeen fekk koy tedd cay def li yàllay tere bu leen ko ñee ca tedduk tayam ga bu leen ko yërëm ca mbugalum ëllëgëm ma fu ngeen fekk koy tedd cay def li yàllay tere sëñ Tuubaa nee na bu leen ko ñee ca tedd gam tayam ga waaye bu leen ko yërëm ca mbugalum ëllëg ma siiw na sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na nit ñi moos ku ñu gis jombale ko sawara waaye du noonu sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na yàlla suñ borom ku ko bañ a jaamu ngir ñàkk xam da nga dem ba xam ne mooy sa borom siiw na sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na am na ñett ñu mu doon dugal aljana kenn ka du ab taalibeem waaye da koo dénkoon boppam am na ku ma sa wax sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu bàyyi naa la sëriñ bi ne ko bàyyi naa la mu daal di koy tuub sëriñ bi jéggal ko sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu mas naa gis ay tooy njàpp ci këru njéeréem bi daal di wax ne ku tooyal fii ñu wax ko sëriñ bi wax ne bu mu amati de ku bëgg a sell doo fob ndox di ko sotti ci ab kaamil kër gi fépp soo fu nekk ab kaamil la lii nag dañuy xamal màggug borom Tuubaa xaadalahu rahmatalahu ndax loolu dara warulu ko lu dul nekk gu mu nekk ci barab bi su ko defee nun ñi dëkk ak moom fii ci Tuubaa war na noo xam ne no war a ëpp ñëpp ay teggiin ci sëriñ bi fustum bi kaw ni ibna abdullahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltahmadu samada wallahu ahlam sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na loolu ñuy wax am tofo habibullahi moo ko doonoon ci man waaye dama ko ëpp yërmande dàq ko maslaa bu doon moom de yoon wi wenn lay doon siiw na sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu nee na ndaxam moos danañu dem ba samay ñoñ dama ne mu ne xaa moo ciy gën a néew dama ne mu ne xaa nag jublu gi mooy ku dégg wolof dañuy xamal ne mbiram dana mujj tasaaroo ci àdduna sépp ba wala fii ñooy gën a tuuti ci ñi ko gëm te loolu ku xool jamono ak fi mu toll xam ne àgg na ci sëñ Tuubaa xaadim rasuul li ko topp ak li ko gëm ci bitim réew ci àdduna bi boo génnee ñi nga xam ne dégguñu wolof yeneen làkk lañu làkk bëri nañ lool ba jéggi dayoo sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu mas naa laaj ab pont ba ñu ko andee mu di ko daajal maanaam mu ne ko daajal mu daaj ba mu dugg ba jeex sëñ Tuubaa ne ko nii laa def ci sama borom dama cee dugg ba jeex dama xayaati li xayaatillah allahu daaxila jinaanillah ku mu neex nga ne wér na lool ndax bayit wi sëriñ Madiba Silla radiyallahu taala anhu bi sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu di nekk gànnaar mas naa bind bataaxal di ko xamal ak bëgg ñëwam foofa sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu bind ca gannaaw bataaxal ba wax baayam ne ko bu ñii di ñëwati na ñëw sëñ Madiba Silla radiyallahu taala anhu mas naa jox sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu tànk maanaam ñaari tànk la ko jox xeetu xaalis la mooy 15 mu ne ko daje nga kenn sëñ Tuubaa ne ko ndax daje nga kenn mu ne ko waaw sëriñ ne ko demal wool ma ko mu daal di koy woo mu ñëw muy sëriñ Modou Gaye jinéerlu radiyallahu taala anhu sëriñ ne ko Modou nga ne mu ne ko naar yi nee nañu bu ma amul ñaari tànk du ñu ñëw gabar yi maanaam mooy baag yu mag yi sëriñ bi ne ko bu ñu ko ñëwul nag mu ne ko du ñu am ndox sëriñ bi ne ko ku amul ndox xanaa doo jàpp mu ne ko waaw sëriñ bi ne ko ku jëppul doo mën a jaamu yàlla subhaanahu wa taala mu ne ko waaw sëriñ bi joxoñ ko ñaari tànk ya ne ko loolu doy na siiw na sëñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu mas naa jox ay yére ay gone ca gànnaar ne leen bu ngeen demee ca réew ma ngeen toog fa ba ma soxla leen métti wi daa métti ci gone am ku sàkku ci sëriñ bi toog bañ a dem sëriñ bi nangul ko ne am naa ci moom yaakaar sëriñ Tuubaa xaadalahu rahmatalahu bi mu nekkee Jolof defoon na ab tool ca gannaaw kër ga wax gone yi dee leen ma ci xëyal ku ci xëy na naa la ko defal muy juróom-ñaari fan
li lépp nag dañuy xamal fonk gi sëriñ bi fonk jaamu yàlla subhanahu wa taala ak liggéey yàlla na nu sax ci liggéeyal ko ak jaamu yàlla subhanahu wa taala. waaleykum salaam. sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu bi mu jógee Jolof ba jege Touba nee na bisimilah xanaa dañoo soreetul sama dëkk ba sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu mas naa yónnee ca Moodu Galaba di ko binduloo ab kaamil mu ne ko dama màggat ba mënatumaa toog di bind sëriñ bi ne ko na tàmbali dara du ko metti ba muy noppi ba mu noppee mu jox ko aw fas moom Cheikhul Khadim bi mu faatoo sëñ Tuubaa xaadalahu maxtalahu doon na jëndlu li mu bind ci ay kaamil sëñ Tuubaa xaadalahu maxtalahu bi mu nekkee Jolof am na lu mu mës a dindee ci kaalaam gàbbal ko sëriñ Mahamadul Moustapha radiyallahu taala anhu booba daa yennee ko aw say fi kanamam ca fan yooya mu ne leen bu ngeen demee Touba ngeen yeesal kër ga sëñ Maañang radiyallahu taala anhu mas naa indi ab dund ci ak gëléem sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu ne xanaa lii Maañanga ñu ne ko waaw sëriñ bi ne am na tawfeex lool sëñ Maañang moomu nag mooy waajuru sëñ Baara Ñang mi nga xamee ne mooy waajuru sëñ Moor Ñang mi nga xamee ne moo wàcc ab liggéey fan yi ñu weesu rek yàlla na suñu borom doolu yërmale ak njëggal seen kaw ak bépp jullit sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu mas naa wax sëñ Ousmane Ndiaye radiyallahu taala anhu xanaa boo nekkee sama digg ak sa baay ak sa nijaay sa xel dana dal siiw na sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu ba mu ko yabalee moom sëñ Ousmane Ndiaye radiyallahu taala anhu ca Touba dane kon na nga dëkke ca wetu gànnaar ga diggante sëñ Mbàkke Buso radiyallahu taala anhu ak sëñ Saam radiyallahu taala anhu sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu bi muy dem ci géej gi bokk na ci mbind yamu yóbbaale mbindi Moodu Galba ci alquran wér na lool daa nekkoon bindkatu alquran sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu nee na maanaam ku dégg njàngum Jazbul Xuluub doo dégg riirum sawara njàngum Jazbul Xuluub ku ko dégg sëñ Tuubaa nee na doo dégg riirum sawara xasida gii nag bu nu seetloo xam ne wute na lool ak xasida yu bëree bëri wute nañ lu bëri lool bëri na lool lu mu andi lool dale ko ci julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak tudd ay turam ak ku ganeem adduna ak njariñi gàmm ak melaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci bindum yaram naka noona wax na lu bëri ci Badar tudd na ña fa teewoon naka noona leeral na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy jóge Makka jëm Madina ba tey Abrama bi muy bëgg a mabbu Kaaba gi ak la ca xew lépp ba tey leeral na lu bëri ci xasida gi lu ko yàlla subhanahu wa taala may ci alquran ak ni mu ko soppi xasida gi nag Sëriñ Saalihu radiyallahu taala anhu nee na Jazbul Xuluub la ca tege woon du li alaamil xuyuub leneen la woon waaye taalibe yi ñoo ci teg li alaamil xuyuub waaye sëñ Tuubaa xaadalahu laahu maxtalahu leneen la ci tegoon ba tey nee nañu amoon na tarjumaan waaye kenn ci taalibe yi moo ko nëbbu ngir lu mu ciy ragal mel na ne am na nettali buy leeral loolu wallahu taala huwa ahlam kon mi nga wax foofu la ñuy taxawee xam naa ba suba ak jàmm di ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp te fayal ñu Cheikhul Khadim asalaamaaleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu